chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yi ñëw jéem a tontu laaj yi nga xam ne moo fi rotoon ci ay bis gi. bu dee laaj bu njëkk bi moom mbokk mi day laaj nee na day jàng alxuraan ci application yi waaye bu agsee ci béréb yi ñu war a sujjootee da du sujjoot muy laaj nag ndax ñàkk sujjoot googu dana yàq dara ci njàng wala boog du ci yàq dara. bu dee sujjoot moom ci kuy jàng alxuraan moom dañ koo sopp maanaam def gi daal moo gën. léegi nag bu fekkee day jàng ba agsi ci bérébu sujjoot daal di koy jéggi te sujjootu ci moo xam ci application day jàng moo xam dafa yor téere bi di jàng. bu fekkee dafa nekk waxtu woo xam ne wu dagana naafila la ba noppi mu ànd akuk laab te agsi ci bérébu sujjootul moom def na luñ sib. kon daal bu dee waxtu wu dagana naafila moom nga xam ne nekkul waxtu wuñ siba naafila nekkul waxtu wu araam itam kooku moom li gën mooy bu agsee ci bérébu sujjoot rek mu sujjoot. bu fekkee nag dafa agsi ci bérébu sujjoot daal di koy jël sujjootul moom def na luñ sib waaye nag teewul yàqu dara ci njàng moom dana baax. waaye bu dee waxtu woo xam ne wuñ siba naafila la moom dañoo sib ku ci sujjoot. bu dee waxtu wu araama naafila itam dañoo araamal ku ci sujjoot. ba mu des nag bu fekkee dañu door a julli suba bakaru muxtaar mi di jeex foofu moom donte dañuy sib ku fi naafila waaye teewul mën na fee sujjoot bakaru muxtaar mi di jeex. bu fekkee dañoo jul toog santam bakaru muxtaar mi jeex moom itam diggante boobu dañoo tere ko fi naafila waaye teewul bu dee jàng alxuraan ba si ci bérébu sujjoot day sujjoot. waaye boo weesoo ñaari béréb yooyu nag moom bépp waxtu woo xam ne dañoo sib ku fa naafila dañoo sib ko fa sujjoot. bu dee waxtu woo xamante ni wuñu araamal ku fa naafila dañoo araamal ku fa sujjoot. bu fekkee nag waxtu dagana naafila la moom nga xam ne si buñ ko araamul moom kon boobaa ba si ci béréb bu sujjoot na sujjoot rek bu ko defut tam yàqu dara ci njàng waaye nag teewul def na luñ si. bu dee laaj bi ci topp nag moom itam mbokk mi day laaj nee na koo xamante ni dafa am ku ko doon jaayloo ab matériel ab oto sax la ko misaale ne da ko doon jaayloo ab oto ne ko jaayal ma ko 2 millions. kiñ ko doon jaayloo nag moom dafa dem daal di koy jaayee 2 millions 500 daal di jox borom 2 millions yi 500 mille mu daal di koy téye muy laaj ndax lim def dagan na wala daganut. bu dee laaj boobu moom kooku lim def daganut ndax xam nga moom ki nga xam ne moo jënd oto bi ci 2 millions 500 la ko jëndee kon 500 bi ci njëg gi la bokk te moom waa ji da koo jaayloo rek néewu ko boo ko jaayee nangam yaa ko ci moom wala dara da koo jaayloo rek kon moo xam da koo jaayee prix boo xam ne. bañ ko jaayloo woon la wala ëpp na ko wala sax waa ji waxaale na ba mu wàññi ko lu mu ci mën di doon rek moom njëg gi lépp la ko war a jox ndax waa ji moom matériel bi te ki jënd itam li mu ko jox ak njëg la ki moom oto bi kon moom njëg gi moo xam mu néew la moo xam lu bari la kon sëñ caa lekk dara te fekk borom may ko ci waaye wax ne nangam la ma ko jaayaloo woon rek man jaay naa ko lu ci ëpp kon lu ko ëpp kon li ci des maa ko moom déedéet loolu moom def na lu dëgganut. laneen li ci tam mooy boo xoolee moom waa ji jaayloo woon na ko loo xam ne lu yées loolu la ba noppi mu daal dem jaay ko loo xam ne lu ko ëpp la loolu ba tey daganul ndax moom la ko borom jaayloo rek loolu la ko waroon a jaay kon waru ko woon a jaay lu ëpp ñaareel ba itam ba mu ko jaayee lu ëpp itam lam ca teg borom la ko war a jox waaye waru ko woon a lekk ndax moom moomu ko fekk borom may ko. laaj bi ci topp nag moom mbokk mi day laaj nee na dafa am jullikaay boo xamante ni imaam ji nee na buy julli bu jàngee aaya boo xamante ni daal turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee nekk dafa am ñenn ci maam moom ñoo xamante ni dañuy julli ci moom am na ñoo xam nag duñ ko def mooy laaj ndax loolu dana yàqu julli gi wala bokk lan mooy àtteem. waaw bu dee julli moom buñ koy def moom lépp lu bokkul ci julli gi rek moom bu dee su ko cee boole maanaam imaam bu fekkee day jàng ba tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam da ngaa war a neccel rek bañ a julli ci moom noppi donte sopp nañ ko julli ci moom saa yuñ ko tuddee waaye nag bu dee ci julli moom noppi moo gën. waaye nag ku ko def itam du yàq julleem du waral sujjóot du waral dara kon ki nga xamante ni daal mooy julli bu fekkee tudd nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam li gën mooy mu noppi bañ cee julli waaye bu ci jullee moom du yàq julleem du waral sujjóot du waral dara. laaj bi ci topp moom itam mbokk mi day laaj nee na dafa am góor goo xam ne day mocc ndigg luy metteeg bopp buy metteeg xeet yu mel noonu nee na léeg-léeg nag day moccal ay jigéen ñoo xamante ni ay jàmbur lañ ci moom nekkuñ ñu ko araam daal muy laaj ndax. loolu lu ko ci sariya wax daal ndax dagan na wala daganut. bu dee mocc moom ci boppam moom bu fekkee liñ koy defee lu dagan la moom dagan na mënees naa mocc ci alxuraan wala loo xamante ni ay turu yàlla la wala xeet yu mel noonu daal nga xam ne
ak weddi yàlla daal nekku ci, maanaam baat yi ci nekk yu ñu xam la lu ñuy tekki nga xam ne ak weddi yàlla nekku ci. ginnaaw bu daganee nag tey tam mu nekk loo xam ne moom la muy def lu mu xam la nga xam ne xam nañ ne am na jeexit ku moccal ñi muy moccal ñi ci gën a bari danañ ci gis jeexit. bu fekkee ñi muy moccal ay te mën deen a ñàkk laal fa muy mocc moo xam digg la moo xam faneen xañ na nga xam ne mocc gi noonu lay demee daal maanaam fokk day laal fay metti noonu tam nekk ñoo xamante ni xañ na amuñ génn jigéen itam goo xam ne gu leen mën a defal loolu nga xam ne góor rek moo ko man moom kon boobaa dara nekku ci, ndax daanaka day mel ne docteur yi nga xamante ni ñooy faj rek comme góor ñiy faj jigéen ñi wala jigéen ñiy faj góor nga xamante ni léeg-léeg kooko dong mooy man loola, wala boog bu fekkee am nañu ko man tam xaj na médecin yi doyuñ ba góor di mën a faj ay góor jigéen di mën a faj góor tam sàmm maanaa xool la nga xam ne moo ci mënta ñàkk rek mu def ko moytandiku lool moom bu fekkee def na lool rek moom dara nekku ci moom ndax faju la rek. laaj bi ci topp moom soxna si day laaj nee na dafa dégg ñu ne julli boo ko fàtte saa yu sa xel demee rek mën nga koo julli. muy laaj nag nee na koo xamante ni dafa julli tusbaar ba noppi daal di nelaw bi muy yeewu nag booba fekk na takkusaan weesu na bu yàgg nga xam ne daal timis mi ngi waaj a jot nga xam ne daal muxtaarum takkusaan moom jàll na bu yàgg-yàgg ñu ngi ci daroori ji muy laaj ndax foofu day xaar ba timis jot mu boole takkusaan ak timis wala boog day daal di fay takkusaan ci fi sens. waaw julli moom bu la faatee moom saa yoo ko fàttali ko rek da nga koy daal di fay fa sens moom dëgganul nga di koy yeexe donte foofu timis jotagut itam waaye xam nga timis moo jotagut waaye takkusaan moom muxtaaram jeex na ñu ngi ci daroori ji moo tax kon saa yoo xamante ni sa xel dem na ci nga fàttaliku ne julli woo ko rek da ngay daal dem jàpp daal di koy julli fi sens yi boo ko julee nag bu timis jotee boo noppee nga door a julli timis bu timis jotul nag nga xaar ba timis jot nga door a julli waaye moom waxtu du la faat nga fàttaliku ba noppi rawatina sax loo xam ne bëriwul nga xam ne mën nga koo daal di julli fa sens nga di ko yeexe loolu moom dëgganut saa yoo ko fàttaliku rek kon da ngaa war a daal di gaaw daal di ciy jublu waaye doo xaar ba timis jot nag nga di leen boole. laaj bi ci topp moom itam mbokk mi day laaj nee na bind ci kaw ci ay armeel moo xam dañ cee bind Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wala boog dañ cee bind alxuraan ak yooyu muy laaj daal loolu ba xam bu dee ay bàmmeel moom dañuy tere ku ci bind lépp loo xam ne turu yàlla la rek wala alxuraan loolu moom dañ koy tere ndax xam nga bàmmeel nekkul béréb boo xam ne bu ñoŋ la ndax bàmmeel mën naa nekk béréb boo xamante ni sobe mën na faa dugg te bu fekkee dafaa dugg xam nga mën naa laal loolu alxuraan jooju wala boog turu yàlla woowu moo tax kon ay armeel moom kenn du fa bind lu mel noonu moo tax sax ñenn ñi rahimallahu fulaanun yàlla na yàlla yërëm diw daawuñ ko bind ci ay armeel nga xam ne buñ ko daan bind dañuy bind rahima fulaanun rek mooy yàlla nañ yërëm diw rek maanaam bañ a bind turu yàlla bi ndax turu yàlla xam nga wërta jonjoog sobe ta ndegam armeel nekkut béréb bu ñoŋ boo xam ne sobe mën na faa àgg waxtu wu nekk kon mën naa dem ba laal turu yàlla woo wala boog mu daal di laal loo xam ne alxuraan la moo tax yu mel noonu moom kenn du ko bind ci ay armeel bu dee laaj bi ci topp moom itam mbokk bi day laaj nee na dafa gis ne bu ñuy dee ci dafa am ñoo xam ne dañuy sakk seen bakkan muy laaj atte boobu ba xam waaw sakki bakkan moom xam naa bokkut ci daal ci li nga xamante ni maanaam lu aju ci wàllu rob bi moom bokku ci moom maanaam loo xam ne luñ santaane la ci ay armeel nga xam ne dafa nekk farata wala boog mu nekk luñ sopp yooyu moom bokku ci xaj na nag bu fekkee daa am ñu koy def ba tey dagan na dara nekku ci moom xaj na ñu koy def ñoom ñoo xam yan sabab ñoo waral ñu moo tax ñu di ko def ndax moom xaj na buñ ko dee def tam dafa am ay benn yu koy def rek waaye nekkul lu maase ba nga xam ne ñëpp lañ koo seetloo doo moo tax kon ñi koy def bu amee ay benn yu koy def xaj na ñoom ñoo xam li tax ñu di ko def waaye daal bokkul ci liñ santaane daal maanaam nga xamante ni dafa nekk farata ci ab rob wala boog mu nekk ci sunna wala boog mu nekk ci luñ sopp. bu dee laaj bi ci topp nag moom mooy laaj bu mujj bi mbokk mi day laaj nee na dafa dégg ñu ne julli goo xamante ni gu yàqu la nga defar ko moo gën julli goo xamante ni gu yàqu muy laaj loolu nu mën a demee waaw xaj na laaj bi moom dagam ñu ko wax déggoo wax ji ba xam nan lañ ko waxee moom xam naa boo demee daa bëgg a laaj rek ne wala boog ki ko wax daa bëgg a wax rek ne ak julli bu fekkee dafa yàqu te nga mën koo defar ni ki da ngaa juum masalan dolli wala nga wàññi wala yu mel noonu wala sax da ngaa bàyyi ab rakka nga xam ne mën nga koo indi beneen remplacer ko beneen rakka ak yu mel noonu julli gi daal bu yàqoo li nga xam ne mooy say àtte jamono ñooju wala boog bu amee loo xam ne lu ci sikk la loo xam ne luñ mën a defar la moom da nga koy defar loolu mooy sa àtte waaye nekku ne da nga koy dagg di julliwaat kon fi ngay dagg julli gi rek mooy julli gi bu fekkee dafa dem ba yàqu bu demee ba yàqu waaye moom bu fekkee yàquwul nga xam ne li ci nekk
mënees na koo defar nga xam ne am na loo bàyyi ab farata la ni ki rukkoo la te fekk su jootu ko su jootu ñaareel bi nga xam ne mën nga koo dabaatal wala da ngaa bàyyi ab su joot te fekk ràkk bi ci topp fasoogul nga xam ne mën nga koo dabaatal wala sax da ngaa bàyyi dara ab farata ci ràkk mujj bi te sëlmaloo ko nga xam ne mën nga koo defal xaj na yu mel noonu la bëgg a wax rek ne julli gi bu fekkee daa am rëq-rëq bu ci am nga xam ne da ngaa bàyyi farata mën koo dabaatal wala boog nga bàyyi sunna mën koo sujjóotal kon boobaa loolu mooy nekk saate waaye nekku ne da nga koy dagg di julli jiwaat waaye fi nga koy dagg di julli jiwaat rek mooy bu fekkee julli gi ci boppam dafa yàqu nga xam ne kenn mënatu ko defar fu mel noonu moom du defaraat gi mooy gën sax waaye day war moom nga defar ko ndax julli ga ci boppam moom mooy yàqu moom ni ki da nga cee bàyyi farata ba mu yàgg ba sëlmal génn ci julli gi ak yu mel noonu wala da ngaa génn jàkk ja wala sax génnoo ko waaye da nga faatoo ko lu yàgg ak yu mel noonu xëy na yu mel noonu la bëgg a wax rek kon loolu moo nekkoon laaj mujj bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.